Jibi Gueye Ndiaye li mu def ni mu simple nga xam ni nuyoo ak accolade rek la ak coow lu rëy li ko ci topp ndeysaan cey askan wu yeewu te xiif justice ak jub ak jubal non askan wu ko gën a danger amul. xam nga Sénégal est-ce que xam ngeen ni Sénégal li ëpp ci askan wi jànguñu bu dee français jànguñu ko bu dee leneen jànguñu ko mais askan wu yeewu la maanaam nag dañoo immature dañoo bari ay caaxaan dañoo bëgg ay fo ay reetaan waaye ak a ñoo yeewu maanaam da ngay gis photo Jibi Gueye Ndiaye bii image bi dem na daal di nuyoog Antoine Diome accolade man duma wax ci ba xam rafet na wala rafetul waaye li ma ci jàngee lay wax ni mu simple ci ay bët ak coow li ko ci topp am ñoo xam ni seen xol da ciy yëngatu lan moo tax dafa am ku mu accolade koo xam ni démb kooku moo leen doon rey kooku moo leen doon gaañ kooku moo leen doon sosal kooku moo leen doon torturer kooku moo leen doon tëj ci kaso bi wàcc na de folli nañ ko de askanu Sénégal ñoom ñoo ko folli sanctionné ko waaye loolu doyu leen maanaam képp koo xamante si ni tey yow dañ la wóolu yow bëgguñu sax nga di ko jege billaay ñi nar a jiite Sénégal ci at yi ñu toll ak at yi ñu jëm ñooñu yërëm naa leen ñi ma ci yërëm mooy ñi ci jubul ñi nar a dëngal ñooñu laa ci yërëm li ndafa dund li muy metti képp ku jubati képp koo xam ne naxante nga bëgg a dund ak sénégalais yi billaay dana la wexaat da nga dund téeméeru lu ndafa dundoon benn photo bii man xaw naa njortul rafet ne Jibi Gueye Ndiaye mën naa am jubluwu ci dara lu ñaaw waaye xoolal coow li ko ci fekk moo tax képp ku ñu dénk moo xam DG nga wala nga doon ministre wala xawma PCA wala loo manti doon boo jàppee ne askanu Sénégal xamuñu la ràññewuñ la rek defal erreur boobaa ngay xam ne askan wi ñi ngi na xujj ak seeni bët di la xool ay tiit naa lool yal na yàlla yokk sutura